auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. bismillahi rahmaani rahim. seen mbokk Bàcci Touré ñu ñëw ci seen ñetteelu jotaay ci xasida gi ñu defoon jëme ko ci maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam. xasida gi nag tey jii lay jeex tàkk mu toll ci 2 téeméeri bayit ak juróom-ñaar. mu mel ni nag tey jii ñi ngi fas yéenee ñëw ci natt bu rëy ba ko daloon yóbbu ko séeku foofu ca Mali ak soxna yu tedd yam yaroon ak njaboot gam ca am ak ni mu wàccee ab liggéey ñu denc ko Daaru Salaam. su ko defee nag xasida gi jeex tàkk bismillahi rahmaani rahim. gannaaw xajam nattu ba ñëw digganteem ak belees ma bew 19 fay at ma yow cey booba bis lu metti la. gannaaw xajam nattu ba ñëw digganteem ak belees ma bew 19 mooy at ma yow cey booba bis lu metti la. sabab sa mooy ngeleenu juuf ngir lam bëggoon muy sàkkuteef bor yam xamoon boole ca xiif Seex Anta fay ko gërmi la. ndax bu fayee impom ya moom ak kandidaam day baax fa moom te député lay dooni moom belees merem li dongu la. mu dal di njortu yaa Seex Antay gor sa tànk yaa lii la belees def njortu yaa njortoom ya yépp fen yàlla. day politique ngir jàppale Ngëlënu Juuf bam àggale Seex Anta lii la darale Ngëlënu Juuf sanoon bala. lii ay waxi belees ma woon keroog lay tëkku mbër ma woon tere Seex Anta wenn yoon na bum ca jox saay-saay bala. keroog la génneb dekkere di tëkku seex di ko tere su génne réew mi ab xare na waaj ma ñëw waxam jala. Seex Anta am moon soxla yaa Gàmbi la am moon soxla yaa dem Gàmbi ngir soxla yaa bam ñibbisee xew-xew bala. sandarma yaa wër nañ këram ngir jël si ko fa biir këram fekkoon mu sol mbubum xadim jublootu penku xibla la. balee sa ban yóbbu ko Ndar génne ko réew mi moo soxor na dem maleek tàngoor wa far lii la waxoon atem bala. man Bàcci Tuureem Abdulaat dem naa fa séegu dem demaat tàng na lool doo gis lu naat dem naa fa ñaari yoon de la. ku ma sa jóg di dox ci seex xamal na balees doo ko neex dalay fexeel def ni le seex faramason bu bon bala. amoon na naar bu xaritoog Seex Anta Mbàkke nii la boog mu xëy fexeel ko ne ko tuug ku bëgg seex ma napp la. sëñ Fallu doomi Bamba jaa coono bu rëy sonoon na caa def na lu ne ngir itte jaa ba ñëw séegu cofeel gala. sëñ Baabakar moo jóg taxaw na yow balees tuuti nga bew ngir lii nga jëf mooy jëf ju sew Seex Anta Mbàkke tooñu la. bam fa defee juróomi xaat te waroona sax yit fukki xaat balee sa gént gaynde kaat fàddu jëmam ja gént la. bam fa defee juróomi xaat te waroona sax yit fukki xaat balee sa gént gaynde kaat fàddu jëmam ja gént la. balee sa tiit ne nan juboo yow Sidi Anta buñ na boo keroog la naan ko nan juboo moo ñàkk jom saay-saay bala. Alaaji Seex Mbàkke la woo Ahmadu Njaay it xëy ko woo ngir yi la ñaar la boole woo ngir juboo ki sàcc la. ñëw leen ñu dem ma raamal seex ndax sun xuloo bi dal di jeex ñu fàtte lépp jeex sa gént gi kat dëgg la. Alaaji Seex xaddamiku bañ àgge seeku dégg ko seex wax na gi xaddamiku su doon Daaru Seex Mbàkke la. mu ne ko man la maag sawaay ñoo ànd maag Ahmadu Njaay belees ñetteel ñu nii la waay dalay tuubal si bëgg la. keroog la Sidi Anta giñ na cey balees man maa ko bañ ngir duñ juboo te dum ma deñ xalak jëmam ju bon jala. na ay bëtam moom bum ma gis Seex Anta lii la wax nu gis jël portaleem taal ko nu gis sa faatu gi wut si na la.
keroog la roy yonent ba Musa ca jàng aaya ba lam jàngaloon Firawna ba jàngal ko belles noonu la feebar ba xëy gënee këram yàggul dara ruham nga dem Seex Anta Mbàkke am mi ndam sóoru ko naan posan bala gëlëndu Juuf dal di falu delloo si seex muy sebbulu balees mu bon mu wut wàllu foofee jahim këram gëla juróomi at moom la fa def 1935 faaf la dellu si yor mbóot yëyëf tey sii di Anta gërmi la Alaaji Moor Faati Ture Madina doy na waa Ture kooka ko xaaroon moo gore Alhaaji Moor jarbaat bala kooka ko xaar fa biir këram ngir moom la doyloo fa këram su doon Muusa muy Haaronam seenu magel de tuuti la loo ma defal Moor Faati yow ak defub Seex Bamba yow xàmmeewuma ko lii la gaw moo ko waxoon li dëgg la ba nijaay ja dellu see la dem la delluwaat ci ab dëkkam foofaay sancam bam njëkk a xam Tuuba Ture Madina la 1935 ay xatam la Sidi Anta ñëw dëkkam ba woo Mali li mooy li xam na tom bu rëy ba fàggu la diglul ma wax la ñam yaroon soxnaam yu baax ya ñii la woon ak doom yu baax yam ca amoon Seex Anta Mbàkke Gaynde la diglul ma wax la ñam yaroon soxnaam yu baax ya nii la woon ak doom yu baax yam ca amoon Seex Anta Mbàkke Gaynde la nijaay ja Ibra Kanni ma dencal ko doom ja Burri ma mu xam ca Maamun Mbàkke ma moom rek la xam moom kenn la mu dellu fab maam yaaba Jóob diglul ma wax la ñam fa meep moo jur taawam ba lii du lépp mooy Ibra yaaba mbër ma la sëñ Ibra yaaba maa ko xam moo yoroon saa bajjan ba kem Faatimaane la njëkk a xam ci soxna lii de bér na la Faatimaane taawu Mamar Mor Faati Tuure sëñ Mamar sëñ Ibra moo ko njëkk a yor sëñ Ibra yaaba gërmi la bam faato soxna saa di daw fa Mbàkke Kanni xëy baraw foofee la xam ñu ñépp naw fa Mbàkke Kanni sëñ bala sëñ Ibra yaaba moo magoon Muhammad Ahmadul Maamun ndayam ja yaaba Jóob ma woon ñii la xamaat fa kër gëla Faati yaaba taw bu jigéen moom lan joxoon samam jawoon Alhaaji Moor Faati ma woon njaboot na fa bajjan yala maam yaaba am na soxna ma fa Sidi Anta Mbàkke ma nii la nu doy li bér na ma maam yaaba Jóob moom sang la Seex Anta jël yaay tak ko faal ba xam ca mbër ma woon Kamal Alhaaji tak ko mooy Kamal ku baax la woon ab sang la Seex Anta jël yaay Binta ma amoon na ca Maam Balla ma amoon na baatin berne ma tey niroog baay ba Siidi la Seex Anta xëy fa néegi gaab maam soxna Jóob la jël fa gaab xam na fa saam kenn du ko daab Mataar ak Daam Alhaaji la xamoon na fa Mor Mbàkke yit njaboot ga nii la tollu yit maam soxna Jóob kenn du ko jot jigéen la woon ju sàmm la Seex Anta dugg néegi Ndar Mareema Njaay la jël fa Ndar mu xam ca Seexi Ibra Ndar jàmbaar la woon ku dëggu la Seex Anta jël na Yande Fay xam na ca Faati Yande Kay yal na ko buur ba dolli pay jigéen la woon ju sàmm la saa baay moo ko yoroon Seex Anta Mbàkke ko joxoon sëñ Balla Tuure turu wa woon rakki Mor Faati Tuure la amoon na fa Dam Fatima ak ñaari mag ya bir na ma maam Astu Mbay Xamsatu ma seexam ya tur ya noona la Seex Anta jël na Aysa Caam sun yaay ja soxna Aysa Caam am na fa Ibra ne manaam ku baax la woon ku seddu la Seex Anta jël na sunu yaay Fat Jóob ma Samba nel bilaay fa caytu la ko jël lewaay ñaar la fa xam nel wër na la
xam na fa dabba seekuma nel Moustapha nel caytuma Cheikh Moustapha mu caytuma jàmbaar la woon te gërmi la Seex Anta jël na sunu yaay maam xari gumbay tur wawaay jigéen la woon ju xam ngañaay doomam jaxab du góora la Seex Anta xëy na tay ba waay maam xari sill sunu yaay moom la fa jël doomam yawaay ameek xadi roqe yàlla Seex Anta jël na sunu nday faati xari turam wa kay bu saak sooda ñoom la fa ngoy wa maggan Mbàkke ñooña la Seex Anta jël na siinika sun yaay jo soxna siinika maam xari soxna siinika moom la fa xam li leer na la Seex Anta jël sun yaay nogay ko baax la woon mu sant sey amintaha isatu gay ñoom la fa xam ñoom ñaar ñala Seex Anta jël na Roqaya sun yaay ja soxna Roqaya siise la sant Roqaya am na aminta kenn la Seex Anta jël yaa ngoone faal ba xam ca Seex Coro Kamal akum mare ma ñaar la daal Seex Coro Mbàkke sang la diglul ma wax la ak demam talaata ja la rakkam dem sëñ xaafe Mbàkke may rakkam bisub talaata bis bala alhaaji Moor Faati Ture Madina doy na waa Ture moo ko jullee nee ma gore nijaay ja dem lu metti la ci biir julleem ga xaafiya la ruuga dem aljana ya jibriilu ak malaaka ya di jël si ruuga kenn la alaaji Moor Faati Ture àggale jullem gogore taaya sëlmal di tartari talaata la bis booba la àllarba nag ca guddi ga guddik xamis mooy guddi ga Seex Anta dem ca guddi ga ba bërsëte alxamis la Daaru Salaam fépp di riir ñii déggandeem ñi yëg ci biir kenn xamatul nit ñépp réer demu Seex Anta mbër ma la ñaari fan ci tam xarit la Sidi Anta def bëreet 1941 la yit jàppal bu wér at mooma la alhaaji Moor Faati Ture Madina doy na waa Ture kooka ko julle nel gore te moo ko digle woon ngala kooka ko taxaw bu wér waajal jëmmam ju set jafar te moo ko dolli set gafar yoor ko këram gu mujj la fa néeg Sëriñ Tuubaa ba woon lañ gas xabroom ceylum mu doon alhaaji Moor Fatima woon joxe ndigal la gërmi la ñu def ko foofa muy këram cey Sidi Anta am nga ndam sëñ Moodu Maamun def nërëm wuutu baayam ba sang la alhaaji Moor Faati Ture moo samp taaw ba moo gore moo samp Maamun bam sori joxoñ ko yoon wu jub wala Masamba Tuurem Abdulaat bul nga ci géej ci ay walaat loo man di wax ak di xalaat doo jeexal mbër ma siidi la ridwaanulaahi ay ngërëm na sax ci Sidi biir këram na gis yónneen na gis magam Sayxul Xadim magam jala salal ilaahil Mustafa wa alihi ñay xullafa wa sahbihi kuy surrafa ak sunu sëriñ ba Bambala salal ilaahil Mustafa wa alihi ñay xullafa wa sahbihi kuy surrafa ak sunu sëriñ ba Bambala allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم